problème bi ma am mooy dama feebar. sama jëkkër abandonné ma. ban feebar nga amee. dama amee feebaru fibro amee feebaru luñ naa kis. ñaar yëpp nga boole. ñaar yëpp laa boole nii sama biir bi. waaw léegi lu tax sa jëkkër war laa abandonné ci loolu. ndax man de tam xarat laa ko gëj a gis. ci laa da daan ñëw weekend ci man sama doomu bàjjan la takk ma. seeka sax ñetteel la ma takk waaye sama doom bàjjan la. man nag masuma yaakaar sax na dina ma faj. ndax nag bi ma dëkkee bi ma takkee ba tey 1000 francs ruyaasam masul dugg ci sama néeg 1000 francs xaalisam masul dugg ci sama luyaas. waaw defal naa ko yow moo nekkoon sa jëkkër nga ne. moo nekk sama jëkkër. amut ak man dépasse fayalu ma luyaas fayalu ma courant joxuma dépasse. loolu mooy ban sëy noonu. man daal bu samedi jotee heure bii ay midi mu woote ne dinaa fi ñëw toggal ma. waaw toggal ma. loo bëgg ma toggal la mu ne ma ginaar wala leneen. ma jël ci sama xaalis toggal ko buy ñibbi altine ci suba. bu ma laajee bu dee ginaar la ma togg ko ba mu baax buy ñibbi altine ne ma ñaata la woon sa dépasse bi bu ma ko nee 5000 mu ne ma waxoo dëgg. jël 3500 sànni ma. ma muñ pour bëgg a sëy ndax damaa sëy nag ba tàggoo. ma muñ pour bëgg a sëy bàyyi ci biir jàpp ne man comme que am naa samay fobeere di liggéey yàlla baax na nit ñi nag boo ko gisee danga naa bu fa xëyee may na may million ndax comportement am man ma sagoo lool muñ loolu waaw lépp ma bàyyi ci biir waaye nag dafa dem ba tamxarat suuru tamxarat bi ci suba gi la ma woo ne ma tey loo nar a def reer di nga togg ma ne ko neexee yàlla dinaa togg loo nar a def ma ne ko dinaa togg de mu ne ma waa baax na yónnee ma benn 20 000 francs 20 000 fekk may nañ ma ginaar ma boole 8 000 ba jënd ci kilo bi yàpp togg bi ma boolee toggoo pare mu ñëw tamxarat laa ko gëj a dégg suuru tamxarat bi mu fi ñëwee reesi fanaan ba set laa ko gëj a teg bët ci laa ko gëj a dégg. xanaa yéen ci guddi gi da ngeen doon wax yi sew. yàlla xam na ne ak yonent bi barke Seydina Muhammad werantewu maa moom jotewu maa moom dara ndax tamxarat bisu àllarba la ba set alxames mu di feet bi mu yendu fa. àjjuma man bi ma xëyee ay fobeere la am 5 heures du matin laay dem si néeg bi laa ko bàyyi bi ma ñëwee ñëw fekk mu dem. ba set samedi ba 2 heures mu woo ma ne ma tey de woo ma ne ma looy reere ma ne ko man kat du bu ma la mën a woo ndax démb ci àjjuma ji nga fi jóge meef sa bagage yëpp yóbbu. boo dem dafa bi nga ñëwee da nga fekk mu jël ay bagages am. bagage am kat parce que ay caleçon yu may fóot ak quelque yére bu tilimee su ma fu andee ci mbuus bi ma fóot buy dem taalaat otom dugal ci mbuus bi yóbbu. kon yow fa sa néeg am fa sax fu mu denc ay yére. am na ko fa da ko faa deful bu tilimee daal. day andi mu andi. ma fóot ba mu set buy dem yóbbu. bi ma ñëwee nag bàyyi ko si néeg bi laa ñëw fekk lam fa amoon mu yóbbu ko mu ne ma lu tax woo ma ndax samedi bi lan laay togg ma ne ko démb ci suba nga fi jógee. ajjuma meeb say bagage boo doon ñëw samedi kay kon doo ko def mu ne ma sinon man yow sa néeg bi day tàng trop xam nga rek tàngaay wi moo tax man mënuma koo desee rek sa néeg day tàng. xanaa moom amul ventilo. man kay am naa ventilo de waaye man tàngaay wi yàlla man moom ma ko. climatiseur la. climatiseur nag man courant laa mën a fay moom laay fay. yow moom kër aawo ba wala kër ñaareel ba am na climatiseur. ay bawal lay sax benn jabaram nekku fi man rek maa fi ne. waaye nag dafa dem ba Pikine luye fa am néegam bëggul ma dem fa. kon xam nga ne mi ngi Pikine. mi ngi Pikine luye na fa néegam bëggul ma dem fa dama daan def bu ñëwul ma dem fekk ji ko mu dem ba ne ma toogal sa kër ma soxlaa fekk la fa ma siisu ne ko jabar ku ko yor foo ne mu fekk la fa damay ñëw dëgg di forcé di dem saa yu ma forcé dem mu ne ma boo ñëwee duma la jox paas doo reer su may dem 700 francs lay gàddu aller retour bi 500 200 yi ma jënd ko cere meew di ko dund ak moom 3 weer yi yàlla di ko dund ak moom foofu bu demee bàyyi ma ci néeg ba ne mot bu ñëwee yor kër daal di ko sécurité dama woon ne ma yàpp la lekk ma di ko muñ booleeg mu lal ma laan ci suuf ba 3 weer Pikine sekkuñu dara su ma ñëwee rek nuyu ko rootal ko ndox mu sangu bu tëdd jotee ma tëdd bu fajar yi ma ñëwaat. dëgër moom moo lal mat la ci suuf. ma tëdd ci kaw lal bi ndax ni ma ne toogal seen kër ma ne ko tooguma ndax jëkkër ku ko yor sa jabar fekk la fa. looloo tax mu woon man nag loolu lépp xamuñu ko ci. ba ma siisoo di ñëw. ndekete am na benn pël fuuta bu muy doxaan ci kër gi looloo taxan mu ne ma toogal sa kër ba ma ñëw fekk la fa ma toog ba benn ngoon ma jiitu ko fa kere maa ko jëkk a wàcc 5 heures laa jëkk a dugg ca kër ga ubbi néeg bi dugg li may sens damaa ñëw ba yëkkati satala bi bay dem ci douche bi tombeeg moom muy wàcc di dugg ci appartement bi
ma gis mu jël mbuusu Clémentine li ma la ci wax ma ci rawee dara yàlla bu ma yegg sama kër caaxaan andi moo fi mu jël mbuusu Clémentine banaana bi mu yore woon ma gis ko ci loxoom mu sànni ko ci néegu Pël Fuuta bi taxul ma wax dama noppi ne tekk léegi nag biñ toogee ba reer jot mu yëkkati 3000 jox ma ne ma demal jënd reer jëndaaleel ma meewu biri der ma jël 3000 yi tey comme que gis naa lool ci tàkkusaan gi sama xel ñaaw bi ma jëlee 3000 bi ak bool bi ca moom 3e étage la dëkk damaa yéeg 5e ci terrasse bi toog di leen xool xam nga da ngay mën a sëpp di leen xool moom mu yaakaar ne dem naa léegi bi mu yaakaar dem naa moom waa ji moo jël tëjaat appartement bi mu tëjee appartement man maa ngi kaw rek sëpp bi mu tëjee appartement bi daa di nee naa nii Pël Fuuta bi di ko def nii loxo bi Pël Fuuta bi génnul ndax xam ne man gis na ma ci kër gi génnul mu woo ko téléphone génnul ma taxaw rek waaye bi ma gisee Pël Fuuta bi jóg nag ba mu dugg néegam ba mu ne kàcc néeg bi ñoom ñaar ñu dugg néegam moom Pël Fuuta bi génne néegam dugg néeg waa ji ca maa ngi kaw terrasse taxaw ci laa jógee nag ci laa yuuxoo ci kaw ne sàcceey waa appartement bi yëpp jóg ko fekk si ma ana sàcc bi ma ne ko nañ tijji buñ tëjee ma woon leen sax ñu tijji ma ne leen ñii wax leen li xew booba mambay damaa mbéj ba man damaa xam am naa hôpital bi nekk Gare Mousse bu Dakar hôpital bi ne foofu am naa fa 2 fan waaw damaa xam mu dóor ma ne ma génn sama kër woo sama papa daal di ko koy wax sama papa woo ne ma ne Ndey lan moo tax sëy bi lan moo la jaral lii ginnaaw nee na la toog sa kër toog foofu ma la fa gisati léegi bi ma demee ci hôpital bi mu profité bëgg a dugg ci biir médecin bi ne ko di génnal ba ma xool kii bi malade bi bu génn médecin bi laaj ma bi ma laajee ma expliqué ko li ma dal yëpp ak li ma def médecin bi daal di mu fay fa xaalis bu bari ñëw ne ma fi tegg ba mu ca paree samay mbokk ñëw fii am naa 3 weer yàlla dama caa doxe feebar liggéeyatuma 3 weer ñoom sama yaay ñëpp ñëw fi ak samay rakk 3 weer yooyu sama yaay moo dellu dëkk ba lijjanti 50 000 yónnee ma ko ma fay ko liaas ma pare commencé waat sama liggéey bi ma ko commencé di fa dem gel boobee nga xamante ne moo taxoon mu dóor ma mu luyeel ko ne Grand Yoff di ko fa fekk ji. waaye yow bi nga fejoo ba wér bi nga fejoo après da nga delluwaat sa waaja. déedéet gel waaw dama fa daan demaat. da nga fa daan demaat teewut waaw ba tey dama fa daan demaat. léegi nag bi mu jëlalee gel bi néeg parce que ña dëkk nag gel ba bokk benn néeg kenn ka moo mën a jëlal na ko néeg Grand Yoff ca moom dem naa cité Aline Sow dugg ci 38 bi ma gis oto mu gaare Grand Yoff ginnaaw waxoon nañ ma loolu ma ne kon lii li ñu waxoon dëgg la waaye taxul ma wàcc seetuma ko damaa dem sama yoon waaw ginnaaw këram la ma def noonu ma fa demee lu ma fa dal mën nañ ne yow yaa fa dem ma dem dox noppi xamal ko ñu toog ba benn at daaw may dem suñ dëkk ay jàng gel bi yendu maa woo suba ba ngoon naa maa yow yaay madame Ndiaye ma ne ko waaw mu ne ma récupéré naa sa jëkkër sa papa laa ciy teg wax la loolu mu gel bi wax ma loolu tudd sama turu papa sama xel ñaaw ma ne bu yeman ci sa papa kese sax kon man ma jàpp ne dafa ñaaw wax rek waaye sama turu papa bi mu fa yem bon waajee ko wax ma daal di jël sama téléphone dugg ligne 500 woo waa ji 10 appel jëluma xanaa bon dafaa nekk jëluma téléphone gel bi woo ma di ma wax yi ñaaw yoo xam ni bu fanaanee ci yow samedi ma day ñëw alterné ñu ànd dem auberge defante lu ne mu wax ma ko arrestement boobu gel bi ma koy def sama portable simple bi la ma woowe ma nax gel bi ne ko portable bi ma woowe déggin bi leerul xaaral ma bippale ci bii nga woo ma si léegi bi ma ko bippee ma woo ma sama portable dafa amoon arrestement ma arresté ko pour ku ma ko wax loolu ay kilifaam yu bëri won naa leen ko ku nekk dem naa fa ne leen lii ak xaritam gel bi wax ma wax yoo xam ne rus na maa toog fii de su ma ko waxoon sax doo ko teg di nga ko dagg rus na maa toog waaye kilifa yi bëri ay kilifaam déglu nañ ko ñëpp ko déglu buur ba mu ñëwee sama kër financé ba ma ko tegalee damaa bàyyi ba mu tëdd ma teg ko ci noppam ba mu ko dégloo dana bëre toog ne ma dangaa yokku xar mi karaw munoo ci man nanga mu ndayam maa moom sama bopp lu ma neex def ne bëri bëgg a mees saagam dem ma ne ko tëddal dama la doon dégg rek kii nag gis nga li mu la wax nee na ak sa bijjaaw bu weex bii comme que dangaa ñàkk fayda rek moom amul luñ ciy daw loolu rek moo ma ci ñor moo tax ma déggal la waaye man xam naa ne mënuma ci yow dara ñu bàyyi noonu dem ñu toog mu continuer di dem këram continuer di fi dem maam mbay ba benn samedi ma woo ko ne ko maa ngi ndax looy da ngay ñëw tey lan laa lay togg reer
mu ne ma tey mënumaa ñëw comme que man nag damaa amoon sama benn doomu nday boo xam ne doomam dafa daanoo woon si oto ñu enterré ko hôpital Youssou Mbargane te woo naa ko ñëwut ma ne kon man naa dem seeti ko samedi 4h ma gonte fii dem seeti ji ko bi ma demee ba yegg ba ay 9h ci guddi mu woo ma téléphone sonal ma rek di ma saaga lan la mu ne ma def waaw da nga fee jaar taal sama néeg ma ne ko man maa ngi Tëngéej maa ngi nii Tëngéej kama fekk woon jëkkëram ne ma déet nday lii lan la ma ne ko waa man kat kii nee na damaa taal néegam te man maa ngi fii mu ne ma laaj ko ban heure la ndayu siisee ci kër gi la fekk ban heure la coow la ma am ko ma woo yebal ko fa benn xaritam ni ko xoolal ma ba xam man kii damay nax wala déet li muy wax dëgg la mu dem ne ma nee na di dëgg la dama dem fekk rideau yee tàkk yooyu nee na yaa fa ñëw ma ne kon maa ngi Tëngéej depuis 6h maa ngi Tëngéej damaa seetsi ku feebar fii mu ne ma loolu daal la ñu wax bu dajale sama mbokk yëpp ak i mbokkam wax leen ne leen dafa taal sama néeg sama papa woo ma ne ma waxoon naa la bu fa demati ba mu ne laa téel say tànk moo la fekkoon fii ba ne la bëgg na la ñëw ba ci man ne pour ñu maye la comme que nag noonu la demee toogal sa kër ba ma fa toogee mambay altene waa ji ci man la fanaan si waat moom kon lu ko daal dégg nga dafa ñëw ba hôpital fii monument Colobane bi làq otoom taxaw woo ma téléphone ma génn bi ma génnee ba fëkk monument xam nga lu ma jëkk wax bi ma la séenee sa dama rus ma ne ko lu waral lii mu ne ma xam nga rek dañoo bëgg mu waxtaan ma ne ko sama kër kenn nekku fa mën nga faa dem mu ne xam nga rek li fi jaara nag yooyu af ma ne ko amul benn problème mu ne ma man sax dama bëgg a réere fiiriir te yoru ma xaalis ma ne ko man yor naa 5000 suñ demee naa la jëndal fiiriir si guddi gi toggal la nga reer jënduma sax fiiriir bu ñuy togg si restaurant bi ñuy noddu géeyee maa ngi marché di ko jënd ñëw toggal ko mu réer ba suur ay mbokkam nag kenn ku ma ci mas di waxal téléphone mu toog danaa maa bu ko wax ne maa ngi fi li ma gën a jaaxal ci élection bi loolu la léegi nag man dem naa man ba est-ce que waa ji gel bi moo ko sonal ne ku fekk dane gel ba sa gel bi mas na ma woo ne ma sa jëkkër fase na la ni ma wax déedéet waaye nag ni ma waxoon sa jëkkër fase na la te man waxu dégguma ko ci gémmiñam may ta man mu continuer di fa dem looloo waral nag man ma di fa dem chaque jour léegi nag gel boobee ay xaritam ya dëkkoon ci kër ga ndax gel ba ci kër ga la dëkkoon xaritam yooyaa woo gel bi na ko fasewu ko ndax jabar ji chaque jour mi ngi fi ñëw jabar ji saa yu xëy mi ngi fanaan ci kër gi bu ko fase woon du fi fanaan est-ce que du gel boobu moo ko def li mu ko def mere ko ndax moo ko noonu fase na man loolu laa xalaat mu wëndaaluwaat ñëwaat waaw moom mu wëndaaluwaat ak man nan laa ko mën a defee jëf jooj altine mu ñëwaat sama kër loolu nag naqari na ma mu toog dama feebar maa mbay dama feebar man mën na maa liggéey ndax làggiwuma dara taluma dama am samay fobeere di fay sama néeg di fay sama courant di ci dund sama bopp wante nag mas naa ko ne man day nee nañ ma defal écho def naa écho nee nañ ma sa fibron bi dafa mag ca opéré la loolu nag ba mu tongoo ci noppam ba tey gisatuma ko fa su ma ko wooyee du ma jël parce que du jënd ordonnance xalaatu kon ma ko ci ndax ku dul dimbali nit ci dépasse doo ko fayal lu doo fay opéré maa ngi ñaan nag yow ma jàkkaarloo Ahmed Aïdara Bougane Gueye Dany kayit yaa ngi def naa analyse def naa échographie dama amee fibro amee kis ñu war maa opéré waaye analyse 25000 góorgóorlu naa ma def ko échographie 3000 góorgóorlu naa ma def ko waaye nag lii di 400000 mënuma ci dara wér rek moo ma jaaxal opération bi la ndax nag mënumaa ñëw wax li ma dal te waxuma man li ma naqari génne ko ci sama xol loolu li ma naqari nag laa jëkk a wax li ma dal waaye li ma gën a ñor mooy sama lii ma dellu ci sama sago takku liggéey fa dëgg na yàlla wér-gu-yaram kenn mënu kenn lii rek maa mbay fii ma toog bu ma daaneeloon tey damay raaf ndax day mel ni doom ju bëgg a juddu wàcc ba ci sama kanam gi sama tànk yi dootu mën a dox dama koy diisi ñëw naa fi ñaari yoon buñ ma nee suba na nga ñëwaat day tombe mu dalaat ma du ma mën a ñëw yàgg naa fi jaabante nag dossier bii wàcc na ci madame Dramé ñu xaar pour ñu woo ma photocopie naa may xaar pour ñu woo ma waaye li ma dal moo metti te ñoom dañoo gisee 400000 li may sentir maa ko xam ñu dimbali ngir yàlla ak jëmmi Seydina Muhammad jàppale ma sama lii kee sa waxu bay waxam wér-gu-yaram rek laay ñaan maa ngi ñaan ci barkeb ñi fi ndi ñëpp ci rajo bi ñu taxaw ma ci sama lii jiital naa ci Bougane ndax damay déglu de fii ku fi ñëw ku ne sa aajo fade damay déglu moo tax ma daw ñëw ci sama lii waaye man bu dee liggéeyam 2 junni sax maa ngi koy xëy di ca goon wante nag sama lii moo ma jaaxal 400000 jaaxal na ma ca feebar naa trop fii ma toog nii sax damaa tooge feebar
jàmbaar la ci daan doole de. mais nag même bu dee ñaari junni sax maa ngi koy daan doole nag waaye lii nag ma sonal. ah. ndeysaan. ah alaaji. gars yi dañoo ñëw. tey day ñetti tës yi day man jaaxle na en tout cas daal. loolu moom xamal naa la ko alaaji gis nga jëkkër. waaw. ah ci sama xalaat bu gàtt laa wax de lii tax muy koy këll-këllee nii xam naa boo demee feebar ba ca la bokk. góor ñi nag moom léegi-léegi alaaji. booy wasin ba jëlee ci ndigg wala tànk jaare fay soox yor beeke. pare nañ ci yow. boobu it ñoo la koy teg de boobu it baaxul de. bañ buy mitti ñu jékki-jékki lex ba neewi ñu sori waaw te ba muy neex yéen a doon nekk di fóonanteeg lu ne lex ba dem ba am nu mel ak tuñ nga ne ko fa ñukk dëgg la laaj dëgg la pooj boo ba muy normal da nga ci doon njegenaay di sieste doo ca sax teg njegenaay ndax na yàlla dogalee woon ni sa pooj bi meloon mu ci teg sa bopp bi gën a nooy fuuf njegenaay waaye yàlla nattu la ci wasin am doom waa jaala ko teg waaw loolu dëgg nga jaare fa nag léegi yor sa beeke pooj bi léegi am na neen lu ko yàlla bindee ndax accident woowu mu ne la fa ñukk ween woo balaa moo daanu mooy loolu dégg nga am doom amati doom sa dënn am nu mel man daal góor yi daal alaaji Oustaz Hadji Malick Diop Thiès Oustaz Hadji man xale bi jigéen bi bëri sama xol bi côté bu ne kii kay xol ñëpp bëri man sama xol bi moom bëri jénn côté bu ne mais nag xam nga lan moo ko may chance la tubaab ba ne l'amour a des raisons que la raison ne connaît pas xam na ko l'amour a des raisons que la raison ne connaît pas ay la raison le mais xale bu jigéen bii bëri jénn sama xol bi façon bu ne boo xol bi fi mu toll nii mi ngi ci put gi di nga ko yàbbi de kon di nga muñ de mi ngi ci put gi jamono ji léegi lii nag moom alaaji lii moom lan la ba kañ papa ji la mu ko wax la ko papa ji wax la mu ko wax mooy dëgg mooy am nga sa néeg nee na la bul ñëw sama néeg te moo la bëggoon takk si la ci farata ak sunna toogal sa néeg bul ñëw sama néeg lu tax muy toog na ko yéeg tax ngay ñëw sama waaw kañ loolu la war a xeex xale bu jigéen bi xeexam loolu la waaye dama ne waaw lu tax muy xeex pour waa ji fase ko lu dee mbëggeel gaa nga fan waaw kañ moo tax ma njëkkee ci l'amour a des raisons que la raison ne connaît pas mu ne la bëggul ko yeewi laa wax bëggul ko yeewu mais fi mu toll nii takk suuf la mu xam ko mu ñàkk koo xam takk suuf la takk suuf la de comment takk suuf parce que li ko gel bi wax ne ko sa jëkkër wax na ñëpp ne leen dama la fase bu paree yolleeku jël oto ba tekk ca buntu koñ ba làq ko bañ nit ñi xam ne mi ngi ñëw ci kër gi te bu ñëwee nekk samay mbokk bu ñu xam ni maa ngi fi kon wax na leen ni sëy ba dañ na fi mu toll nii sëyu suuf lañ koy def. ndaw si bëgg na waaji de mais waaji itam waaji baadoola la bu mag waaji vrai baadoola bu mag jigéen mënoo ñëw di ko fanaanoo di lekk fii riiram waaw di exploiter amour rek xam nga bëgg na la nga ñëw di tulli rek kay alaaji loolu lay exploiter en fait si mami ñëwee nii nga ni mami souvent mami bul wax loolu waa ji deful la mami bul wax loolu gis nga nit lu mu nangu ñu teg ko rek teg ko dagal billaay xamoo li ci mbëggeel ko bu dee jigéen xam nga nit may leen mami mami li mu wax rek da koo xam ba di gone c'est la saal mami da ngay sëy ni da ngay sëy ku la bëgg ak ku la yëg ak ku la fonk ku xam sa valeur xam nga sëy du noonu rek góor am na lu ko wàcc ci jabaram kii di ko wàcc ci jabaram A ba Z di defu ci dara boole ci yow nga soo sa dàll di ko fekki du la jox nga lekk ngay dundee ci rek meew doyootu la mu jël jigéen teg ci sa wet nga ne ci ngàmm ma li ma am problème man ndaw si mooy man pour man ndaw si problème am du jëkkëram de jëkkëram lu mu ko def neex na ko moom bëgg na laaju ko mais coow li wax ji yëpp mooy xale bu jigéen bi nekk ci mbir mi kookoo ko déranger kooku ko woo téléphone ne ko sa jëkkër fase na la dinaa ni ma def sa jëkkër laay def sa papa dama yàlla baal ngeen baal ba ci kàddu kooku looloo ko naqari bu bëgg ko prouvé ne ko maa ngi ci sëy bi posé wu ma meeta moo waral dem gi man kii su ma ko juróom dama koy rey kanti man je pense que ni xale bu jigéen bi comme li mu ko expliqué peut-être leeralul bu baax a baax mais wax na ni dafa divorcé toog wax na loolu ci élément bi dama divorcé toog lu yàgg aw ma jëkkër kii ñëw takk ma man pour man dugg na ci sëy boo xam ne déjà elle est troisième de am na défi bu ko fay xaar jóge na ci sëy duggaat ci beneen sëy nekkaat en plus troisième xam nga parfois ngay dugg ci sëy ñii naan doo fa toog dina dem comme na mu defoon am ñoo xam ne dañuy bañ ku leen wàññeel jëkkër pour man genre nit yooyu dafa am ñoo xam ne dañuy bañ a gris dañuy bañ ñu compter leen wala dafa am ba ñuy dugg ñu naan ñii du fa yàgg ak du fa toog mu jël défi boobu na bëgg ko relever ni force dañuy toog quel que soit lu ñu fa dund mais parfois nag man je me dis que ni jigéen ñi keroog maa ngi doon partagé benn statut bu am solo daagu fañ la nobee dafa am solo trop te comme on dit bu dul fii di fee
bàyyi leen di nangu ñu nekk ci sëy jël buumu jaam takk seen baat yi di diri gis nga sëy dëgg la da nga war a muñ de parce que loo muñ tamit doo ko fa fekk parce que bu dee bu méttee rek nga dem da ngay bouger rek di dem rek parce que benn sëy neexul sëy moom ab pasti la rek commencement bee neex ci kanam di ci gis lépp dafa métti mais nag njëriñ loo fekk di di torturer yi ngeen di toog di waaw mais defal danga Mantoulaye am na ñoo xam ne alaaji bu ñu génnee seen kër borom kër am na fu ñu duggee mais am na ñoo xam ne tey bu ñu génnee ci seen néegu jëkkër alaaji amatuñ ko leen yàlla bu la yàlla xéewalee ñett jàpp ñeent ba juróom benni doom yow sa kër yaay néeg baa fa ne alaaji ak néegu xale góor yi ak saal ba fa la xale jigéen yi di fanaan nga nekk seen mag yor juróom benni doom yombul de alaaji ku góor ko lu mu la def ca kër ga yi da ngay muñ di dee si say kanamu doom parce que yow soo génnee benn liggéeyoo dara wala da ngay fóot wala da ngay jànqu jumi naanoog yooyu déggoom nee na day fobeere merci beaucoup ñetti junni ñeenti junni gën a bëri juróom wala juróom benni junni nga am ko dégg nga laaj waaw mais kooku nan lay delluwaatee ca kër ndayam war a dellu ca saal ba fanaanoo fa nag mook ay rakkam yu jigéen ñu ne déet ni waaye doomam yi góor yi ñu jël leen xëj na ñu buruxloo ca biir néegu xale góor yi jigéen ñi alaaji bu dee ñeent lañu fekki nga tamit sa ñeenti sœur yoo xam ne ku ne wutaloon nañ la benn éponge bu ndaw léegi yow yaag sa doom yi ak sa sœur yi ñëpp buruxloo ca biir saal ba wa ilaa yow sax da ngay taal lu ataaya bëgg bu xale yi nelawee balaa 5 heures nga gaaw jug sangu toog ci ëtt bi commencé bale defar ndékki doo bëgg sax tëdd ak say doom ak say